ku ma gis mu koy topp keroog benn mbokk mu baax ndeysaan maa ngi ko gis mi ngi sañse nii ku xees na ni Kounkandé maa ngi gis gars yi ñu ngi koy ŋàññi bàyyi leen di yooyu nañu bàyyi yooyu dëgg la wallaahi déedéet bu ñu ŋàññi dëgg la de xoolal wallaahi ku naan wasalli yéen yaa ilaahi noo koy ŋàññi noo koy ŋàññi dëgg la de d'accord xëy na affaire bi wax ji nit lu mu tàmmuta wax su ko waxee rek ñu xam ko waaye nag loolu du ci dara mbokk yi xam nga yonent bi alayhi salaatu salaam daf daan wax ni Bilal mënul woon a wax siin su tooy mu ni gis nga siinam su wow fii fa yàlla siin su tooy xepp maanaam am na yéene xam na ni lii dëgg jaa ngi kay waaw mu nekk ci dëgg la waaw kooku des koy encouragé mi pas nekk di nañu bàyyi loolu maa ngi koy nuyu ku baax la wallaay mbokk moomu dégg nga wallaay waaw incha allah mi ngi doon jéem bu mu ko bàyyi de loolu mu def noonu waaw wamin samaaniye waaw wamin samaaniye waaw dafa yéeme nag waaw wamin mos ci benn wamin samaaniye rek waaw na déglu bu baax Kounkandé déglu mi ja تلك المسافات لم يتها ولم ينام مولانا ومن زمانيات الأيام جاءنا تلك المسافات أيوة لم يتها ولم ينام ومن ثمانيات الأيام جاء على تلك المسافات لم يتها ولم ينام ومن ثمانيات الأيام جاء على تلك المسافات لم يتها ولم ينام Kounkandé déglu bu baax voilà itam xam naa ne yooyu yëpp loolu la rek lu xool affaire bi waaw voilà nii rek la macha allah léegi daal ay yenn yooyu ñoom xaar géej yëpp génn ci te lii